am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko for life there xamal ni maa ngi ci sa wet maa ko bi doom day kaa bi ma leen di kay kaa doom day gaawal kaa bu neex gaaw naa di ngay wër bëgg ko dama ko ñeme am nañ xew alhamdulilah jàng ku xew dama yuusu ngeen day yuusu dëgg la mooy yow day yónnee ok taxale la ma wax tax nii man de wax dëgg yàlla nu bi nu xamante ba tey yaa ngi may doo ko wax nouvelle boo xam ne daf ma neex taaru jigéen jàpp sëy la sëy sama taxawaalu bii ma nekkee nga yaakaar lan moo tax ay bu ma gisoon ci bëgg a takk damay buddi fi mu toll nii damay nar a seey ji laa la wax géere ji kër ga dee aawa yaay xale bi aawa nga laal nag lu nekk ngeen di wax ma naan du ma seen morom dem leen ngeen toog ma leen dépassé bu boobaa may du ma ko bëgg non loolu du ma ko bëgg sawaay xanaa foofu da ngay cibb rek di indi yaa ma ko waxoon de man maa la waxoon Europe da ngay dem tibbi di indi yaa ma ko waxoon da nga kaa fa dama ni la waaw même bu fekkee da ngay dem Europe bu fa dem te amul métier amul lu fa yóbbu man la sama wax day leer te bay ci sa weewu tànk nee naa la jéemal xool loo exploité fii balaa Europe di ñëw Europe du da ngay xëy suba rek daal di jëpp Europe maa ngi nii mais amal sa métier ba pare au moins ah man kay Europe man bàyyi génn naa sama xel sawaay da nga génn ci sa xel tey nga cee génn sa xel de saay mooy loolu mooy loolu si lan am na ma la bëggoon a wax sax waaye est-ce que kanam tey daa mel ni daa sérieux de lu ko am mbaa jàmm man daal maay booy moo ñëw gàlle démb baay naan ma daa am bëgg yooyu noonu may booy man te booy mel na booy saa yow mais man damay gént wala du ma ko bëgg non loolu du ma ko bëgg waa xarit waa doom nday kaay nag ma wax la ay waay dafa malgré xamuma ko mais maa ngi koy commencé yaram de seytaane nga tëj fii farap de parenthèse la woon rek mais xale bu góor bi yaram naa ko de doom na est ce que tamit du naa doon du jàpp ay ma bul tàng sama ko dama kontaan ma waxu damit fi mu toll nii nañ wax waxu xew mi nan la nar a ñëwee kan moo war a dëgg xew mi fan lañ war a dem non loolu sama loxo nga koy bàyyi waa fu mu koy yee borom fii ba ma jëlee Cheikh Fall ak Papa Serigne yaay sama doomu nday xam nga ni dara du yoon bul bàyyi ci sama xale boobu liki xaadim li nga xam ni mooy toj jamono ji ku ne dina ñëw xew mi neex na te demagul xew yow t'inquiète pas loolu bàyyi ko sama loxo ndegam xewu jàmbur laay occupé asama tamit sunu xew nga war maa daal waa sunu xew bongo yi dar ba dëgg de naan chéri yu si ñëw naa nooy doxee daa ma denc ko ba jour ba nan ko def à suivre ba jour ba ay waay xale bu góor bi yërëm naa ko fàtte noppi naa loolu bàyyi naa ko du ma ko waxaat segal boobu noonu billaay waaw léegi nag loo ko waxee ah nu may wax toog di ko déglu rek xam mënuma see wax dara kon daa ñëw rek nga nangu ko nii quoi damaa ëmb d'accord non affaire yi kay man nanguguma ko sax mais damaa jaaxal comme boobu ba ma ko waxee daa jug dem dama kaa wax rek daa jug dem mu jig man xaw ma nu ma la ko doon waxee sax mais toute façon man ak moom daal seq nañ ci moom. mais yow jiw yaa ngi nelaw de nii ak jamono bi fi mu toll nan la loolu mën a dalee. ah erreur de jeunesse la rek de
muy erreur de jeunesse yaa ngi nii chaque jour nga bëgg dem Europe naa ma erreur de jeunesse sa xel nii erreur de jeunesse war na see war a mën a jub yow mais xool nga sa situation kër sa situation yow en tant que yow am na yu bari yoo xamante si ni nga waroon koo war a mën a daw ñu lay xoole ba lii da nga naan ma ay waaw erreur de jeunesse yaa ngi nelaw de te sax yow est-ce que booy bi yow la njëkk a woo est-ce que booy bi yow la njëkk a nekkal ah yéem na ma de man daal ñëw na gàlle wax li muy wax daal jub dem yoonam xaaru sax ma koy tontu foofu léegi yow lan nga gis man kay nga xelal ma moo tax ma ñëw si yow. say man yooyu aw ma ci sax expérience bu bari en tout cas li ma lay xamal lenn la maa ngi doogaa xam ne xaalis lu mu voteel la gagné yàgg naa loolu sax te Youssou dafa gën da koo mën a joxe kenn du moom doomu nday yii xeetu tay baas yii xeetu robe luy wala laal tay baas wala robe boo ci bëgg yëpp laa bëgg doomu nday yëpp la ñuy laal mais gis nga duñ def 20 dañ def 20 mel la ñuy laal non baal ñu bi ma nañ ko def simple rek def xew tax jàkk non attanuma loolu poids bi dafa oyof xam nga ni man yooyu noonu ay xew yu rëy yi man bëgguma ko te mënuma ko sa gérer nag waaye man damaa rëy mënumaa def lu ndaw man duma ko ndaw dèjà doomu ndayu màgget ci jamono ji ah yow man mënumaa def lu ndaw may magi xarit dañ ko yemale du yam bul ni waaw bul ni déet comme yéen ñaar am ngeen foo leen jot a jaar lenn laa lay njëkk a xelal dinaa la envoyé léegi 2000 nga dem pharmacie jéem a ut test la yaakaar naa de waaw nga dem jox ko mu def test bi parce que yaakaar naa 2000 la jar pharmacie boo leen demee de toute façon ba la ko expliqué dinañ la ko wax waaw su fekkee ne lu am la nga ànd sa conscience tranquille te nga bañ fee wax ay waxi avortement ak yooyu noonu parce que yooyu jamono ji dafa grave bu dee lu am na laay wax bokk su fekkee ne lu amul la waaw nga jël say madukaay te benn yoon te mu bañ laa dara ci teew sax lan moo war a mën a dugg sa bopp bi ba lay dugg ci ay affaire de jigéen yow joueur nga football nga opté à part football bi Europe nga bëgg a dem lan moo dugg ci ay jigéen nga nekk ci boy bu ndaw erreur de jeunesse la rek billaahi mënu maa bàyyi ak erreur de jeunesse yow mais ndogal yàlla la loolu kenn mënu si dara fi mu toll nii ndogal yàlla la mënuma si dara am na wala amagul loolu fi mu toll nii mënoo cee am certitude demal mu defi test ba pare bu defee test ba pare waaw bu dee am na mu leeral ne am na bu dee amul mu leeral ne am mais jigéen warut a mën a ñëw rek ñu la waaw yaa ma ëmbal puus na ko nga jël loolu mais loolu xanaa lu sa xel nekk erreur de jeunesse comme ni nga koy waxee loolu nga war koo mën a bañ waaw naa la defal léegi transfert nga dem pharmacie jéem a ut test bi boo demee nga jox ko ni ko defal test xool ba xam positif na wala négatif na su dee lu am la nga jël say matukaay. taaru jigéen mooy sëy ak fi réew mi toll góor ñi kenn takkatul boo gisee ku la takk looy wax sëy man de bañu ma ba takkoo parce que xam nga ni sonn naa bañu ma ba takkoo ba pare sama bàjjan laa jël mu war a tirim réew nag xol baay seet dugg yi xam nga sa bàjjan daa bëgg koppar sama bàjjan laay sa bàjjan David arrangé wu ko woon lim la bëgg a def ay lim ma wax ci David yëpp xas na ma ne ma fi nga xam day duutu ci oto yi lu ne la ma wax doom day sa njar mi la mbul de yàlla na sa ginnaaw bi tàng jëf ba ma topp nga topp sonn naa taxawaalu ba ci na yow ko woon bëggoo jëkkër pare goo poussé baal ma bëgg jamono jii moom bëgg naa maa ngi woy wax nag amul na boo bëgg naa bëgg taxawaalu bi yaay bandi lu la rek dëgg la nag waaye nag taaru jigéen mooy toog gérer dëgg la maa ngi jëm mag bëgg naa doon ku jëm mag man nii maa ngi loo ci xamul Youssou am na xaritam boo xam te ne kii la naa la ko sant ay waay anamu baa sant poos bi kii la xale yi ñoo yàq ma ak yow nen lañ dama bëgg xaalis xaalis dama ko bëggee doo dem si laa doo dem xamal ni maa ngi ci sa nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama àggal waaw yaay sama àggal ki nga bëgg ba bëgg da ki mbëggeel ni mu mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay su la meree dangay feebar di lox di liw mel ni ko si da ngay rek fu la fekk da ngay rek
nu may def su ma la gisee damay kontaan. gis naa loolu. kon neex na mais di nga ni temps yi jël naa la de. non non du ma wax loolu parce que sama jigéen nga te jigéen ak góor nga nekk sama jigéen nga nekk sa góor am nga droit di ma seet wala wàññi dara. kenn werantewul loolu nu may def des fois du ma def dara damay toog kër ga man kese man pourquoi pas ma solu doxantu fii seet si la xam naa dinaa la si génn ndax yow kese dangay nekk tout le temps te loolu baaxul. wax boobu da nga koy wax mais daf may xaw a touché. bi ñuy wax téléphone démb maa ngi koy dégg naa def ma dara maa ngi sama kër toog nit dafa war am ci lu mu nekk dafa war am ci lu mu jàpp mais toog bu yàggee da ngay kerte te bëgguma nga mel ni genre jigéen ñi nga xam ne dañuy toog rek du def dara. non même pas du ma ko def xam naa nag intéressé na la parce que à chaque fois yaa ngi ma koy rappeler mais t'inquiète pas dinaa si taxaw bu baax. loolu boo ko defee di nga def li ma neex trop. dinaa si taxaw bu baax sax dama bëgg nit ku yëngu ci dara quoi. kon neex na mais mere naa la de. du tax. parce que dama gis ni maa gën a intéressé wu à chaque fois may ñëw maa lay oo pourquoi pas boo liggéey ba wàcc nga jaar gaale ñu ànd génn parce que tout le temps boo wàccee da ngay nekk yow kase te xalaat yu bari dafay indi stress te stress bu yàggee dépression la lay jox bu rëy mooy loolu ma bëgg soo wàccatee nga sangu nga ñëw gaale war a sax ñu tase des fois si mbedd bi ñu ànd doxantu féexlu xam nga des fois ñu jënd suñu glace mooy loolu sa xol bu dee féex dafay guddal fan. d'accord. damaa bëgg sa xol di neex parce que sa xol bu dee neex rek man loolu daf may dundal. Mon amour. Ça va Bijou. Bijou. Dafa ko loolu rek. loo ne. jàmm. la nga def sama place. Amadou waa ñëw. xanaa ba foo noonu maa ngi yow sunu relation ñoom. C'est pas une raison. Pourquoi. Mal détaillé mais damaa ñëw pour ñu waxtaan tey. waxtaan man ak yow. waaw. maa ngi nii waxal. d'accord amul benn problème. xam nga olof def naan àdduna weeru koor la faaw jant so nga soog a wàññi bis xam naa déggoo li ma la wax ma jarat bu baax. ma ne àdduna weeru koor la faaw jant so nga soog a wàññi bis maanaam. man lépp lu may def sama àdduna rek dama koy calculer ci moment ak ci heure ak ci temps saa yu ma waree génn wala li nga xamante ni si war naa ko dem defee parce que suñu place man maa fa nekk ak David père liggéey bi lu mu métti métti ñun la koy jox man ak David ñun ñoo koy gérer moo tax des fois su may génn du bari mais yow tamit xam naa ne comme sànq ni nga ko waxee que ni may génn intéressé na la mais yow tamit ñuy àndi doxante intéressé na la te dinaa jàpp jour wala ñu def loolu méttiwul xam naa ne yaa ngi inquiété wu ci ni ma fi toogee du ma lekk du ma naan mais loolu ci sama vie la bokk daal. mais en parlant de ça yow fii dama gis ne à chaque fois su may ñëw yow kese laa fiy gis dafa mel ne gisuma fi ak jigéen de. waaw man nag dama toll moment boo xam ne su ma déggee jigéen sax damay tiit waaw su ma déggee waxi jigéen damay tiit. kon yow fooy lekkee. waaw su ma xëyee balaa maa liggéey dinaa lekk te xam nga place mécanicien añ yi day ñëwandoo taajee waaw faaw nga nekk gëree pour nga mën a añ. mais xanaa jàng dina am àllarba des fois nga jàpp benn dimanche nga ñëw ñu toog ma defal la nga lekk ba suux awma si benn intérêt kase que ni danga bokk si man ñu bokk li nga xamante ne si bii danga koo dund comme ngay góor may jigéen mais ñu bokk ndul lépp moo tax ma xam bu baax li ngay dund su ma gisee ngay toog yow kase nekkul ni dama siy am intérêt non non duma xam li ngay dund bu baax moo tax à chaque fois mën naa la del bouger del ñëw ñuy génn loolu kase la. maa bëgg ñu waxtaan pour li xewoon la fois passée si li ma tuumaal accusé ma yuuxu fët def lu la sax si loo xam ne amul si sax preuve
depuis quand nga bet ba ngay accuser nit yi à tort sans preuve. est-ce que mën naa laaj benn question vas-y. li ma dégg noonu rumeur boobu noonu yow wala yow. encore une fois li ma dégg baal dégg mi man j'attendais que nga ne ma laaj la li ma gis mais li ma dégg arrêté ak temps bi ñu def yëpp xamoo man maay kan pourtant man du ma dégg ñëw ne la Junior li ma dégg non. Bijou xam nga dafa am yenn yoo xam dafa neexul si xol tey jii du ma gis mukk man nit di yàq sama der di ko jëmale ci yow ndax am na yenn yoo xam ne sax du lu ñuy wax vidéo yooyu noonu yow la wala du yow l'essentiel bu fekkee yow la loolu noonu du sa wareef. da ngaa gis vidéo yi. gisuma ko ah d'accord. mais yow responsable nga yow da ngaa am rak bu jigéen waaw wala déet te yow Bijou yow li ngay dox dafa bari trop li tax ni moom ngay bàyyi seen kër à chaque fois ngay dem fu la neex te kooku instant yi nii dafa majeur pour am far kam ma la wax ni yow boo demee moom léegi du woon nànk faram bi léegi mu nekk ak moom gardien bi nekk seen kër nag est-ce que sax moom maa du ko xel même. te dama gis ni yow dama lay jege nga may daw parce que à chaque fois yaa ngi may gën a sotti sa bopp. yow du dara xëy na bis dina ñëw di nga comprendre lépp lu nekk ci man ndax waxoon naa la ko amoon na lu ma jot a expliqué ci sama vie dafa metti nag pour ma jékki-jékki gis nit rek bëgg a tëb dugg ci moom te xaw ma ban intention ma am ci man su ma la nëbbul rek xaw ma ban intention la xaw ma ndax nit moo la yónni ci papier xaw ma ndax dafa am loo dégg ci man ba ko découvrir c'est quoi. yàlla dogal na ni kenn mu ñàkk fayda googu nekkul ci man comme ay nit di ma yónni non non dama gis nga xamante ni si daf ma intéressé mu ñor ma te dafa fekk ne man lu ma ñor dama ciy dox ba mu jeex noonu la demee te dangaa bokk ci li nga xamante ni si bi damaa ñor mais nekkul ni comme si dama ci am lii wala lee non non damaa bëgg sa dund ma bokk ko ak yow fii nga nekk nii yow kase dundoo parce que xale nga am na nga xamante ni si bi boo ko teel a def sa jeunesse nii après da ngay dem ba màgg bëgg koo dabu fekk na c'est trop tard su boobaa ci caaxaan ngay dëkk moo tax ma bëgg li see jëlee ñu ànd loolu dund ko ma nekk sa jigéen comme ni ma la ko waxee woon nga nekk sama góor ñuy partager lu bari di génn di doxantu mën naa kaa def mais dama bëgg tout le temps su ma gëstoo di la gis parce que su ma soree te gisuma la sama xel du jóg si yow loolu moo tax. d'accord amul benn problème. de toute façon dégg naa li nga wax te dinaa ci bàyyi xel bu baax suba non astafurlah dimanche. incha allah dinaa ñëw sa kër bu ko defee ñu toog waxtaan d'accord. c'est une promesse. loolu kay man maa ko wax te dinaa ko def. la promesse est une dette donc di nga ko def. dinaa ko def incha allah. yaa ma ko ameel de. jeex na. kon baax na. maa ngi yegg kër ga. bul dem waaye boo demee damay bàyyi ma ñëw dem. ah bon xam na waaw dinaa la xaar. d'accord xanaa dama gën la. nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama aalal waaw yaay sama aalal. si te yow sa papa nekku fi sa yaay nekku fi yow am na yoo xam ne tey jii même bu fekkee ni sax yow da nga koy def war nga koo ba magum jëmm nga te jigéen lu yàq deram dafa gaaw. waaw d'accord naa sama ko papa sama yaay sax indiwuma nag d'accord naa loolu yëpp c'est vrai dinaa ci bàyyi xel mais man loolu yëkkatiwuma yaa ma tax a gis dayam bal supposé bi di dégg nit ki bala nga ko accuser à tort wala ngay yuuxu à travers toutes les fenêtres il va falloir que nga am preuve à l'appui ko boo ko présenté moom dootul wax yoo xam ne moom mooy ñàkk fayda yooyu. xam nga ne déjà yow man dama laa bëgg. waaw maa ko daal. te tey jii su may dégg yenn rumeur yi ci yow dafa may metti tellement am na yoo xam ne tey jii waroo sax tey jii nga di moo ko def ak yooyu noonu man dama laa bëgg yow xam nga loolu. xam naa ko mais n'oublie jamais que on est au Sénégal même derrière les fenêtres entouré de 4 murs dañ lay waxal luñ la xam luñ xamul mais dans tous les cas je te dis une chose yow loo xam ne man ak yow defuñu ko comment peux-tu imaginer que ma def ko ak beneen góor ba si vidéo di ci am yoon tamit nag. en tout cas sois raisonnable. bu fekkee ni defoo ko yàlla moom gëmul nelawul te tey jii lu waay def boppam te lépp loo gis ci lu ñaaw un jour viendra day feeñ. waaw baax na ba boobu maa ngi jégalu daal loolu laa mën a wax. nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy
doole yaay sama àddina waaw waaw yaay sama àddina ñu teg ci kaw am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko